lan mooy spécialité bi dox ci diggante Serigne Abdou ak Serigne Babacar gannaaw doom ak waajur. ah loolu dina jafe ma tontu ci parce que du époque bu ma fekkee waaye ci ay nettaleem moom làmmiñam samay nopp mu dégg ko lu bari muy wax au-delà de baay ak doom yaakaar naa ni relation de confiance moo woon seen diggante. ndax bariwul kuy jël doom ju am 14 ans 15 ans di ko dénk lu toll na xadara di ko dénk xadara dépense su këram di ko dénk lu bari ci xale bu toll noonu donc je crois que bu ñuy wax tey rek damay lire ndeysaan maa ngi koy saluer au passage mooy El Hadj Majib Sène mu bind quelque chose de très émouvant ci Serigne Abdou et dëggate mu ne modèle de droiture la yaakaar naa ne bu dee njub réew mi gisuma ku ko fi gën a jub de ci lu bari nag waaw je crois que njub googu la ko sëñ Babacar Sy xamoon ba tax mu di ko ak ay baayam aussi am na anecdote ak sëñ Habib am nag anecdote yu bari yoo xam ni nit ñi dañ koy nattu di xool fu njubam yegg mais buñ ko nattoo rek xam ni waaw je crois que relation de confiance boobu ak relation wu xam nga nit di nga jur doom nga gis ci say doom kii jaral nga ko dee kii jaral nga ko bàyyi àddina kii jaraloo ko dara genre que sëñ Babacar dafa xamoon ni mën na compter ci ñoom ci moom ci wàllu ku mës a ndaye mook sëñ Cheikh daye mën nañu wax la ku mës a duut baar seen mission benn la ku mës a duut baaram seen baay balaa noonu noppi dana la duut baaram et je crois que loolu aussi gis nga yàlla nitu yàlla boo ko liggéey la foofu yàlla fay la te côté boobu dañ cee taxawu seen baay ba sëñ Babacar Sy wax ko te du dara c'est juste que ñoom xëy na engagement bi ñu amoon ci parce que jamono yi sëñ Babacar nekkoon na yenn saa yi jamono xaw a métti ci moom waaw ñoom nag ñu taxaw nekk ay soldats waaw bàyyi seen lépp di ko xëyal di ko gontal di ko défendre sëñ Cheikh ku bind ci moom bind ci yow sëñ Abdou ku man bari na ñu may wax ay mag ñoo xam ne tey ay kilifa la ñu woon ci tarixa bi sëñ Abdou jaar naa ak ñoom foo xam ne ci jamono yi buñ la koy wax dama ko naan yaa def lii mu ne waaw ñoo xam ni dalay fekk nga waxul baayam loo ko war wax mu ne la fuuf pes waaw ndax bañ ko tudd seen baay yaakaar naa ne nag sëñ Babacar ñëpp nangul nañ ne nitu yàlla la waaw xutbu zaman la waaw kooku nag boo ko liggéeyalee ba mu gërëm la nag foofu yàlla am fu mu la fay nag te yaakaar na ne fay na leen ba wis leen nag relation de confiance boobu relation de def seen barricade protéger seen papa relation mystique parce que Serigne Abdou bi mu gém sëñ Babacar dégg na génn àddina ñoom ak sëñ Cheikh ak ñoom sëñ Mansour dañoo dajaloo di waxtaan di ma dégg ku nekk génnee sa la sëñ Babacar jox moom bu ñu génnee rek mu génne bosam ñu ne ko yow déggati bii itam am nga ko mu ne waaw sëñ Babacar nag moo nekkoon ci wetam nag waaw di ko doxal service di ko doxal yu bari waaw mu wan la ni rek nekkoon wóolu na ko ndax am na loo xam ne ku koy jox ab ndaw am nga loo ko wóoloo waaw loolu daal man ci seen diggante loolu laa gis te nag ci mujjeg dundam man gëm naa ni sëñ Babacar bu sotti la woon ci mujjeg dundam sëñ Babacar bu sotti la woon waaw ndax yu bari daf la koy ay misaal yu baree bari yoo xam ne vraiment dañ la koy wax am ku ma fan yee rek am na sama benn rakk bu ma gént gu doy waar te ka ko gént sax du bokkul ci tariqa tijaan da neen waaj dafa ñëw ne ko kan moo nekk ci boppu jàkka yi sëñ Babacar ci kanam lan moo fa nekk mu ne ko foofu raw du sëñ Abdou la mu ne ko mën de saa yu ma parce que kooku bon bokkul ci tariqa bi waaye gëm na sëñ Babacar daf koy defal tawasul di nee na mais saa yu ma defee tawasul ci góor gi sëñ Babacar nee na day jóge fi mu tëdd ci rawdu bi daal ne ko damay dem jàppi fële ci kanam nee na ñaar ba ñetti yoon saa yu tëddee guddi gént ko
su jógee mooy génne ni ñokket ci rawdu bi ne ko bàyyi damay dem jàppi fee ca kanam nee na fi muy jàppe nag moom jaaxal na ko moo kooku ne ko mais fi muy jàppe foofu la sëñ Abdou tëdd mu ne ko ah yow kay yaa ngi doog a wax ji kon nag moom dafa amoon une relation profonde une relation intrinsèque ak sëñ Babacar kooku man nu ma koy waxee ci en français ci wolof mais parce que ki ngay dundal chaque jour boo xëyee moom ngay moo tax gis nga lu mu ma wax ci histoire ma gëm ko ndax dafa fekkee relation diggante mag ñi fi nekkoon ak sëñ Babacar loo xam ne du kenn làmmiñam la suñu nopp donc moom vraiment yaakaar naa ne bu nit xamee sëñ Babacar moom ci la bokk. est-ce que bi fi Serigne Babacar jógee it parce que tey dañu bëgg waxtaan bi ñu delluwaat ko ci cosaan li bi fi Serigne Babacar jógee gis nañ ne boobu ay tout tànk lañu ci saayir mu des fi moom ak Serigne Moussa Jamil nekk Dakar Serigne Mansour nekk ci daara ji Serigne Cheikh nekkoon ci activité diplomatie wu kër gi moom rek mu des fi nag tundum di ndaw war a yenu kër gi war a yenu dépense wu kër gi naka la sëñ Abdou dundee jafe-jafe boobu noonu ba mu réussir tey ba kerek muy dugg ci bàmmeel daf doon génne di joxe ba kerek muy tëdd ci feebar daf doon génne di joxe ak itam naka la bootoo ci gannaawu Serigne Cheikh ba nga xam ne liñ doon xeex lépp gannaaw Serigne Babacar sotti na loolu lan nga ñu ci mën a ñëwal ci diggante boobu nga xam ne fexe nañ ba teel sëñ Babacar ndonoom tey ba tey la turam gën a kawe te dara yëngul. waaw xam naa ni nag loolu xëy na baatinu sëñ Babacar ay feeñ foofu ndax moom fexe na ba njabootam bu nekk am na rôle bu mu la jox la nga joué ko sëñ Mansour ñëpp nee nañ mooy borom daara ji moom moo yore woon loi yi njàngale mu def ci lu yéeme itam ñëpp xam ne ko sëñ Mansour jàngal kenn waxul ay waxam man nag sama xarit la woon léegi sëñ Cheikh moom xam nga sëñ Cheikh Chakila dafa teel a comprendre ne dañu soxla relation extérieure moom ci côté boobu macha allah réussir na ko à merveille ba pare xam ne koom dafa am solo ci suñu jamono mu dem wuti koom am ko nag ba mu doy waaw ndax jamono yooyu koom dafa amoon solo boo amul koom ba léegi moo ñu topp boo amul koom kenn faalewul sëñ Cheikh dëgg la sëñ Babacar moo indi sos daayira waaye sëñ Cheikh moo ko vulgarisé nag mooy bi sëñ Babacar génne àddina seen tournée bu rëy boobu ñu defoon ndax dégg naa ci suma sëñ Abdou mu ne bi sëñ Babacar génne àddina dañu réer mën nañ toog nañu ay diir ay at dañoo mel ni ñu réer ndax ki fi jóge moo mag ci ñoom te doonuñu woon ay mag yaakaar naa ni toog nañu diir mook sëñ Cheikh xaw a réer nag waaw ak ñoom ñëpp sax ñoom sëñ Mansour am na daal luñ ma expliqué ne ma benn mag a ko fekk mu toog mu ne ko waaye yéen seen bàyyi li mu leen fi bàyyil ngeen toog di ko seetaan rek samba ma nee na ma ne dikk ba yàgg la ne ma ne kii li mu wax dëgg la de nee na ci la dem nag seet sëñ Cheikh ne ko diw de nee na wax ko la ko wax sëñ Cheikh nee na ba yàgg sëñ Cheikh ne ko nañ organiser tournée mooy seen tournée bu mag booba ñu def nag partout dans le Sénégal waaw dem nag képp ku sëñ Babacar amoon ñu dem seeti la waxtaan ak yow saafonte ak yow ngeen fasante kóllëre moom nag sëñ Abdou sëñ Cheikh mënul woon toog Tivaouane pour beaucoup de raisons mu bàyyee ko nag kër gi waaye nag di diisoog moom lu xew muy wax ko lu mu nar a dugg wax ko xam nga rek kërub sëriñ ci mujjeel rek xam nga dans toutes les grandes familles il y a toujours des petits problèmes mais ñoom ñaar mosuñu réeroo ci àddina même jamono ba nit ñi foog leen dañoo réeroo wuñu yaa ngi ko téye jamono nag dina xaw a trouble ku nekk toog waaye ku ne xam nga sa borom moom nag mu yor kër gi ndax moom la sëñ Babacar si wóolu woon te mosul fayir mission boobu mais gis nga ni mu yore kër gi ci consensus la ko yore du dugg dara te waxul ak sëñ Moustapha Sy Jamil
du dugg dara te waxul ak sëñ Cheikh du dugg dara te waxul ak sëñ Mansour buñ ko nee Aïcha mu ne Aïcha bu amee idée itam day dem soumettre leen ko ne leen nii ak nii laa gisee ba mujj gi sax ñoom lu ñu wax dafa leen naan def leen rek dañ ko naan defal waaw nag boo xam nga buñ la ay mag sase say mag sase faw nag nga góorgóorlu waaw mu téye kër gi nag du jamono dama ko faral di wax xale yi ci kaw man leen su ma leen gisee yoon neex lool man leen kër gi mel woon nii de man leen kër gi mel woon nii wax dëgg yàlla jamono daan na metti ci moom waaw daan na metti ci moom ndax booba am bi demewul noonu waaw maa ngi koy rappelé wu moom waaw léegi nag jamono da daan metti ñun suñu yaay daj nañ lu ne dañ nañ lu mburu daru ci kaw taal waaw ndax xam nga boo yoree kërub sëriñ nit ñi foog ne yaa ngeeg lu ne te boo xëyee suba da ngay taqale pour dundal waa kër ga waaw loolu nag nit du ko xam ndax suñu jigéen ñoom seen sutura moo tax duñ ko xam waaye jamono dafa daan métti waaw man moo daan dégg nit ñi naan sama papa dafa yore ay milliards te yenn saa yi mu xëy suba te daawul yor lu mu jënd essence loolu xam nga ñu bari xamuñu ko woon ndax ñoom xamuñu denc di denc xaalis ñoom xaalis buñ ko yoree dañ lu leen yàlla wërsëg la ñu bokk ko nit ñi sëñ Abdou tam générosité moom dafa mës a mën a may moom day may ba mayee li mu warut a may ñun ñii dama lay wax bari na doomam bu jàng étranger xamul sax ñaata nga daan fay ndax daf lay wutal bourse rek bàyyil nga débrouiller xalal nga bàyyi la nga débrouiller li ci des yoonam nekku ci